abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. tur bi rek Modou Mamoun Diouf sëñ Modou Mamoun Diouf tey tànk yi fii ak jóge yi loo ci mën a baaxee mbokk yi lay soxla ñoo ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp tey balu ñëpp ak tey bal ñëpp ak ñaan barke Cheikhul Khadim bis bi ñu jóge Touba xëy jóge fi ñëw bu daje fi tawfeex Cheikhul Ahmadul Khadim fekk fi suñu soppi suñu genn wàll Cheikh Abdoulahi Diouf Cheikh Thierno Diouf Lambaye ñu bokk lépp maak moom yàlla boole nu boole gu yàgg ban amee juróom-benn at juróom-ñaari at ba léegi ànd bi di gën a rafet di gën a dëggu bés bu set cofeel gi dox suñu diggante yokk juróom-ñaari at ba ngeen am juróom-benn fukki at jëm juróom-ñaar fukki at wér na waaye daal li nga xam ne mooy li wér taalib Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoulaye Diouf xam naa ko bu baax bu am pas-pas nit ku baax nit ku am ngërëmal sëriñam Cheikh Thierno Diouf Lambaye moo ko yar moo ko seexal def ci moom jikko yu ak qualité yu bare bare yoo xam ne boo doon wax fii ba suba du tax li ma xam ci moom jeex maanaam bañ may jëlee ci kër ga di may yóbbu fañ may yóbbu boobu ba fii may waxee ak yow tàqalikoo ñu bu may am juróom-ñaari at pension bu lay jóge kër Sëñ Thierno fa mu doon yoroo di ma fa fekk ñuy jaxasoo bépp set suñu diggante daa yokk waaye dara wàññiku ci lu ma la wax ci moom rek lu wér la ku am ngërëmal Sëñ Thierno Diouf Lambaye la Sëñ Thierno Diouf Lambaye moo ko woo di def ni góor yàlla yi daa def li ñuy wax seexal moo ko def moo ko seexal Cheikh Abdoulahi Diouf woo ab taawam Cheikh Abdoulahi Diouf génne yem génne Cheikh Abdoulahi léegi la koy jéem a nettali waaye mënu koo nettali bu ci bëggee dugg rek ay rongoñam daal di turu maanaam di Sëñ Thierno wax ci moom ci lu ma dégg sama nopp bii bari na lool jamono bu ne day wax ne maanaam nam koy bëgg a gisee ak na muy demee sore na Sëñ Thierno jagewoon naa ko mais lim daa wax Cheikh Abdou néewaana mu wax ko nit loolu laa koy wax te nungul mu wax ko ma ne ko ña fa ne woon bari na waaye lim daa wax sa jëmm ji nag daaw ko wax ci jëmm yu bari am na ngërëmal Sëñ Thierno jege goo xam ne gi jéggi na dayoo sëñ bi bàyyi ko xel ndax Sëñ Thierno Diouf Lambaye jëflante na ak Sëriñ Tuubaa am na ngërëmal Sëriñ Tuubaa te ku am ngërëmal Sëñ Tuubaa ku am ngërëmam waxuma la moom waaye Cheikh Abdou mi ku mu gërëm kookee ka mu gërëm day am ca ngërëm loolee loolu wér la maanaam jege gi doon na loo xam ne bi maanaam boo ci doon wax fii bu subay du jeex nit ki bu fekkee da ngaa dem ba nga xam ne àgg nga ci jël sa bagage yi bopp sa bagage yi biir ya nga amul lu dul moom nga ràng ko kooku maanaam ngërëm mun romb loolu ñuy wax baatu seexal yomb na waaye yombut képp ko yàlla jox kàttan ka nga koy defal kooko day àgg ci yow fu sore te moom Cheikh Diouf Lambaye seexal na ko gërëm na ko seexal na ko Sëñ Thierno Diouf Lambaye loolu ma la ci wax am na ngërëmal Sëriñ Tuubaa baayam am na ngërëmal Sëriñ Tuubaa muy Cheikh Aliou Diouf Lambaye te ku am ngërëmal Sëñ Tuubaa kookee ku am ngërëm ba ca dajeeg tawfeex sama borom maanaam bisam bii te bu ma jullee suba laa jógee Touba ak it ñu bari ñoo xam ne jóge nañ Touba ngir bisam bi loolu nag jikkoom it may na ko ci lu bari waxuma la cër bi nga xam ne bii am na ko ci fa mu bokk fi mu liggéey waaye maanaam jikkooy boppam rek mën na ko may lu ne baaxaayam yaatuwaayam
tabeem niteem mën na koo tax a àgg fu mu bëgg àgg maanaam jege nañu gege goo xam ci nu nit li nga xam ne moo ne ci suñ xol mënuñu ko wax suñu làmmeñ waaye bisam bi ku fi dikk xam ne ak yokkute am na ci ndax ba mu koy tàmbali ba fi ñu toll ñoo ngi koy ànd waaye waxtu wu ne année bu ne sa xel da ciy gën a dal ndax ak yokkute nga cey gis te sa nit it bu fekkee ak yokkute am na ci moom da ngay gën a bëgg maanaam année bu ma fi ñëw bu ne rek année ba sama mbégte yokku na ci waaw année bu ma fi ñëw maanaam ni ma fi jege woon daaw bi ma fi ñëwee ni ma fi bëggee na ko ëpp te rafet naa njort ne buñ fi yàlla bàyyiwaat bañ fekk waat dañuy gën a bëgg rek waaw ndax jikkoom may na ko lu ne waxuma li mu liggéeyal Serigne Touba li mu liggéey tem jaarale ko Cheikh Thierno Diouf Lambaye loolu mën na koo jox cër bu ne waaye bu loolu jàllate jikkoy boppam ji nga xam ne bi moom la ko yàlla joxe rek jikko jooju mën naa seere lu ne waaw fii am na fi teraanga ju ne fii ci ne kër nabi Muhammad xalifatullahi fil ardi ci wakaam mën na fi lu ne loolu nag jikko ma ko may waaw loolu jikkoy bopp ma ko may ak yaatalam ak baaxaayam ak dëggoom may na ko lu ne da nga xam ne daal comme ni ma la ko waxee fii ba suba bu ñu doon wax du tax li nga xam ne bii moo ne ci nun jeex ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Thierno Diouf Lambaye muy Serigne Dame Diouf bàyyi na ko xel moo ma jiitu man Touba laa xëy tey waaye moom démb ci ngoon la ma doom ne day fanaan si bu ko defee kon xam nga ne foofu am na fa wàll waaw kër Serigne Thierno maanaam gëw ma ne nit jiitu na ko waaw maanaam bokk na ci ña nga xam ne bii maanaam ca première ya kooku leer na moom kooku moom leer na te loolu it ku ne bëgg na ko kenn ku ne fa sa buntu Serigne Touba di nekk boo sañana am fa barab bu kawe te foofee moom gëw ma ne nag mbër jiitu na ko waaw loolu leer na waaw leer na mboolem ñi nga xam ne bii maanaam dañuy ànd ak moom di fa ñëw leer na ay bokkam waaw loolu nga xam ne kon waaw. pour rek bu daaneel rek ndax gis nañ ne ñaar fukki yoon ak ñett ku koy amal bés yu mel nii day gën a feddale rek li ngay wax pas-pas bi nga xam ne xëy na moo tax sëñ bi wóolu ko teg ko ci wetam maanaam seexal ko kon la nga wax moom jëf maanaam ni ma la ko waxee maanaam fii ne ci kaw suuf lu tax may wax loo xam ne wéruma ci nit yombat waaye daal li nga xam ne wér na kër gam yaroo ñu yaroondoo maak moom ba fii may waxee ak yow gisuma ku fa pas-pas ci wax ci jëf ndax li may jege képp ku ma bokk leen Serigne Thierno Diouf Lambaye bàyyi na ko xel benn mu jaxasoo ak moom benn bu ñàkk jaxasoo ak moom waaye ci aw doxinam ci kër ga la ko ñëpp bëggee la ko ñëpp soppee maanaam man mi fi teew ak ña fa teewut ñoo yem xëy na possibilité bi ma yàlla jox xëy na joxu ko ña fa des waaye leer na ma ne gënuma leen koo yéene gënuma leen koo bëgg te lii firnde ji rek jëm Cheikh Thierno Diouf Lambaye moom dana ñëw ci kër gi léegi muy sëñ Dame mi nga xam ne moo ko fi nekkal yàlla na yàlla kàttanal ko ba fu mu ko bëgg a yóbbu mu yóbbu ko fa te barab bi it yàlla gën koo dëppale gën koo jubale ak kilifa yu tedd yi fi nekk kilifa yu baax yi fi nekk njabootu nabila xalifatullahi fil ardi yàlla gën a tàppe seeni xol yàlla gën a jubale seeni mbir ci barkeb sëñ Touba ndax it fii wax dëgg yàlla bàyyi nañ ko xel am na fi cër yu mage ndax bu ñëwee ba jumaa jee mu am fa lu mu responsabilité loolu ku ne bëgg na ko waaw ku fi ne bëgg nga ko waaye yàlla jagleelu ko ñëpp waaye jagleel na ko yal na yàlla àggale te bañ a tas yaakaar ci barke sëñ Touba jërëjëf suñu xol seet na baax yal na yàlla bérél bi yàlla bérél yaram bi barke Cheikh na Amadou Fadi jërëjëf